fas yéene tàmbale ci turu buur bi kenn xelal man ma doon nga am xel ba mën a tëgg ki fi ëpp xel muy nabil Moustapha moo fi gën a rafetu mel ma nga juddoo ca dëkk bi ñuy wax Màkka ba ma ne till dafa sàbbal borom bi ko sàkka dëkk ba leer ba mel ni ay lampa fay tàkk ci ñeenti at yaay ja ca la ko ñàkk Halimatu Saadiya kot mooy ki ko nangoo nampal ku ñu ko jox rek da ngay taxaw di ko gàntal ndax njirim la moo tax ñi di ko lànkal ca la ko Abdul Mutalib dal di yar toppatoo ko def ci moom léppal war ba naqar wa ak rong ñi dal di fer mësula xiif wala sax di mar ba mu amee juróom-ñetti at ca la maam ja faatu mbir ma xat waaye kenn du Abdu Manaaf moom mooy ki ko fab yóbbu ko këram dal di fat mbokk yi dëgg-dëgg na bi dundam gi dafa diis tegale ay naqar rek ak i tiis waaye yàlla musal na ko ci ñi nga xam seen jikko dafa siis defar dundam gi ba lépp liis dëgg-dëgg borom bi mooy kiy fekk bët ba raw na asamaan ak suuf waaye terool moom mu ne tekk ku nar a ñaawal jëm ci waayam mooy ki koy fekk ba mu amee fukki at ak ñaar ca la ànd ak moom saam seet ba donn na fit ba ak jom ja ca maam donte sax jirim la wala baayo naam ñaar fukki at ak juróom ca la denc Xadiija yàlla war sëgal ko juróom benni banta ak Ibrahima ca Maariya buur bi mooy ki mata santa demal ca xilaas mu dindi sab lanta ba mu amee ñeent fukki at ci la ko yàlla yónni ci nit ak ci jinne ngir mu doxal mission ba lépp mat ni Jibril daf ko mboq naan ko jàngal sa borom bii sàkka xeyoo cant ak bàkka mooy jox ki am di xeñ ki ñàkka mu tiit xulle ko bët yene jàkka naan ko ñun suñ aada de xamul lan mooy jànga tiit ñibbi ca kër ga ne Xadija na ko sànga dëgg-dëgg malaaka aw melom dafa ñànga Xadija wooyu ku ñuy wax Waraxatu ibnu Nawfal ba ma ko xoolee ba xam ne borom bi da ko nar a fal ca la wax aka ne xam ma fekkee fu koy nooni di kal ma jàmmaarloo ak ñoom ba dootuñu ko tal ca la commencé woote ne ndaw laa lu jógee ca yàlla nañu jaamu sunu boroom waxuma nag moroom ndax boroom du moroom ba at ya àggee ci ñetta am ñu moy ci diine Mekka laata Omar du ñëw fanweer leen ak juróom ñetta ca la borom bi wax ne nëbb mbir mi mënatul a nekka noon ya commencé di leen lor sóob seen loxo ci ndabal wor terewul saaba yaa nga garde seen a ngor ngir pas-pas bu dëgër bi ñu yor xoolal summa ya li ko Abu Jahlin def tooñ la rey la ci sa yëf dëgg-dëgg Abu Jahlin bu mbon doon kursi raw na bépp lef ñoom ñëpp ñu daal di leen kompaloo ne bu ñu jëndee ak ñoom nañu leen mankaloo ñaari at ay tartar noon yaa nga rankaloo bàyyi ja ànd ak moom moo tax noon ya mer kompaloo leen ne ñii nañu leen ber wër ca gox ba yàq fa seenub der xiif sonal leen ba ñuy dundee ay der ba at ja tolloo ci ñeent fukk ak juróom-ñeent ca la bàyyi tax ja faatu ñi teg ca ñetti fan Xadija soxna sa faatu naqar wa ak tiis wa gën di yaatu noonu ya commencé songa di leen lor ñi daan rus Abdu Manaaf ak Xadija commencé wor ñi dem ba di sànni mbalit ci këram mu di ko for wala sax buy julli ñi di ko wuta gor ca la dem Taayif wuti ji ndimbal waxuma xaalis
ci ay nijaayam ma nga ànd ak Zayd ibn Haris moom jàmbaar la taxaw na taxawaayu Faris. Abdu Yalila musiba la ko yekk Mas'ud moom tontool dana tekk waaye Habib ku soxor la fa fekk lañu ko def rafetul doonul lu jekka moom moo woo ñi seen xel des boole ci ay xaj ngir aw mer wu mi na ma faj mbooloo ma taxaw di ko saan ba sax ñi mujjee koo xaañ tànk ba it dañ ko ca gaañ ñii di xas ñii di yooxu ciy noppa dara taxul ngir rek nañu topp yàlla ndax kat nguuram gi nekkul lu ñuy bokk nabi miir ba daal di gayal taxul ñu koy sànni ja daal di tayal looloo tax ma taxaw tey di ko wayal maa ngi ñaan borom bi nañu ko fayal Jibril nee ko sa borom nee ña lay sànni xeer boo bëggee ma rey leen ci tàncale ay xeer nabi da leen a baal ndax xol ba daa fees yërmaande ak leer démba lislaam ak diina doona nu lu métti ba ku mu doon yow amaana nga rekki mbaa sax caalit ju réy danga ko fetti ñaari doomi rab yaa ñëw ko seen fa mu nekk daldi ko yónnee adiye ju ànd ak lekka waaye jinne yi ñoom ca tàndarma ga lañ ko fekk te la ko yàlla digal na gàddaay ndax mu mucc ci pexe yile saay booba nag waa Madina ñu ngi koy woo naan ko kaay fajar ga mu demee mboolem ñu ko doon tëru keroog Badar lañu leen tër ba ñu demee ca xare ba ñibbiwuñ seeni kër ndax xatum dee moo leen wër nabi ma nga gàddaay ànd ak Ababakar Suraxatu nag doon na ko jéem a kar ndax nee na Abu Jahlin da koo fay lu ko jar waaye tuutee tee mu ñàkk boppam ak naaga ga mu war altine la départ dox ko semaine duggi fa altine comme ni mu juddoo altine woyu ji boromam altine waa Madina yëpp a génn di ko toj jëmmi Màkka moom ma ngay réccu ñoo ngi koy woyal tala albadru jéebéer ja di tàcc mu fexe ba lislaam daal di fa tas ci sartay bocc jaasi ci kaw fas jeexal yéeféere comme feebaru ngas wala mbas fexe ba kenn ku ne xam lan mooy sa sas am na ñoo daf leen a waar ñu dugg ci diina ji ba di ko aar ñii ñu wàccee ci ñoom saar ba ñu ko déggee mënatuñoo xaar Uhud ak Badar moom saxaaba yi dañ ko toj ndax Abu Sufyaan ak njëgam wala ñu koj keroog Abu Jahlin dafa xawaare ndax ngënku gëlëm la fa locc terewul moom du keroog dañ ko daan ndax fett gañ ko jëm ca xol ba looloo ko gaañ Ibnu Mas'ud moo toog ca kawam di ko jekkali ndax lam ko defoon ca Kaaba ga loola la koy fàttali gannaaw sa gi nabi pënga na aw mbooloo taxaw jon na ne day ubbi ji Màkka keroog ñoom Abbas seen gore ga dañ ko ñàkk ñëpparu sëngéem bañ ne ko jàkk ñoom ñëpp daf leen a jéggal fayee ko wut leen ngir jëf yam leen déggal dëgg nag mooy ki tedd ki a jara déggal dellu na fa nag di aj ak tàggu ba mu noppee nag yëkkati na fa ay kàddu nee na ngeen sàmm Quraan ak sunna su ma demee ba fàddu taxaw ca kaw ne tey la seen diina ji mat seen ngor ak seen pas-pas na ngeen ko ñàkk seeni ndaw na ngeen leen yërëm seeni mag na ngeen leen wekk jamono bi ñu xamee ne nabi dafa woppa tiital na képp ku ko sopp koo mën a gis mu ngi ne yoppa ndekete yoo dee moo cay toppa
dëgg nabi kenn mënu koo sikkal ba mu xamee ne malaakul mawti daf koo dikkal ca la ne tànn naa dajeek sama borom kon nag dikkal bésub altine la faatu dénk ñu suñuy moomeel ba suñuy jur ba ñu xamee ne nabi dafa faatu coow la ne kur bésub keroog Omar dafa dof Osmaan sax moom it dafa luu Aliin dafa lafañ ndax kat tànkee fa ñoo bañ Ababakar moo ko fóon naan ko dëgg dangaa teey moo tax ci àdduna ak alaaxira sa jëf du seey bésub keroog suuf si ak garab yëpp a doon jooy ndax booba xol yëpp a tooy ndax dañoo ñàkk ak ñuy dooy Bilaal ibnu Rabba moo wis ca bàmmeel ba ndox xol baa ngay tàkk ndax service ba moo ko daan dox dëgg kii dundam gi yëpp Nabi la ko jox jàmbu xeebu bi Iisaa la tudd sant Jóob di sàkku ci xol yi nañu ko fóot def ci Mustapha lu baax lañ ca góob man de yërëm naa Mustapha ak ay gaayam ku leen bañ taxaw ne jonn na da nga leen di xañ waaye ñee naa ku leen di kañ loo def ci ndekki pay gaa ngi lay xaar añ maa ngi ñaan yàlla bokk ci ñi lay kañ waaye yoruma xalam yoruma solimba wante yor naa aliwa yor naa xalimba na ngeen ma ñaanal borom bi di ma aar mu def ko ci barke bépp saar boole leen ci di wax kaar ndax ma bañ a teere fa ma noon yi di xaar nawuma sama bopp waxuma it ngir ku ma topp waaye xam naa am nañu ma sopp ngir waar wu yaaw yu ma toppa na ngeen ma ñaan bu ma mës a rocc sama goppa salaatu ak salaam yàlla nekk ci rasool ci jamonoy ngoon ak ci jamonoy xay ci buy taw walla muy lay fii ak borom bi mi ngi doon kiy fay maa ngi ziyaar àdduna yëpp seen mbokk seen xarit Insa Diop ba léegi moo dikkaat di fa den doon jéem noonu rek ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne lottanaa ci wax ci ndax waykat ba dafa bind ne bu ñu jëloon garab yi nekkoon ci àdduna bi yëpp def ko muy xalimba géej gi ne ci àdduna bi yëpp ñu def ko muy daa danañu bind ak xalimba ya ba xalimba ya jeex ñi sos te daayee bind ca daaja ba daaja jeex waaye du tax ñu jeexal ci Moustapha su si njuumte amee maa ngi jéggalu maa ngi sàkku ñaan ci mboolem àdduna yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf